Info 228 du Sénégal. seen bi leen jox xibaar yi wér te wóor. dal leen ak jàmm mbokki internet yi Info 228 TV Sénégal yéen ñi nga xam ne saa yu na rek yéen a ngi taxaw xibaar ci seen bile. mbir bu doy waar moo am fii ci Ndakaaru benn waaye nag lañu fekk mu daal di jam papaam maanaam ñetti jam-jam ci la ko jam bi mu ko jamee ginnaaw boobee mu daal di daw fële ca Ndakaaru ca Castor fa la xewee. moom waa ji nga xam ne moo jëm waajuram mi ngi wuyoo ci Moussaax waajuram bu góor bi nga xam ne moom lañ jam mi ngi wuyoo ci Ziguinchor kon mbokk yi waa ji mi ngi judd ci atum 1999 gannaaw bi nga xam ne def na jëf joojee daal di ne daw. ginnaaw bi nga xamee ne l'enquêteur yeeg gëstukat yi ñëw nañ foofu ngir xamal li waral jëf jooje ak lan moo waral ka faat néew boobee ginnaaw bi nga xamee dikkoon nañ ci immeuble bi ci leen gis góor googee di langal loxo bi mu am ay gaañu-gaañu googee di néew bi mu am ay gaañu-gaañu yu bare bari ci lañ gisee sarbet bi nga xam ne moom waa ji ko jam di jam papaam ci la doon fompe deret ji ak paaka bi nga xam ne moom la ko jamee. ñuy sukkandiku ci police Ziguinchor ñu ne nag moom góor gi njëkk muy faatu ci ay boori 5 heures doon na woo doomam bu jigéen bi ne ko sa mag bi daal dafa màndi ba xamul fu muy taxaw mi ngi tëju ci néeg bi gannaaw boobee ca la mbir mi xewee. ginnaaw waajoo ji ba ñu defee ay lankite kay gëstu ba fekk ko fële ca Caaroy bi lañ ko jàpp mbir mi nag mi ngi xewoon ci juróomi fan ci weeru mai bi ñu nekk kon mbokk yi ñu ngi leen jox dig jaja di leen jaajëfal ba beneen yoon mbokki Info 228 TV Sénégal seen bi leen di jox xibaar yu wér te wóor.